asalaamaaleykum mbokki internetu Sénégal TV yéen a ngi seen émission taxaw seetlu nag ba leen ko déggee dañuy dem xool ñi nga xamante ne ni ay invité lañ ñu invité leen fii ci suñuy plateau ñu saafante ak yéen waxtaan ak yéen ci li nga xamante ne ni moom la ñu gisee dëkk bi li nga xamante ni moo fi nekk tey nag ma ànd ci nag ak xale jigéen yi nga xamante ne ni macha allah ñooy def nekkinu jigéen ku ci mel ni Awa Coumba ak Adja Awa Coumba nuyu naa la. fay naa la bu baax a baax comme que ci man nga tàmbalee Boury Fall nag daf ma neex trop ma yàgg bëgg a bokk ak plateau. di la jaajëfal bu baax a baax ci toogaay bi di nuyu suñu mbokk internet yi Sénégal TV yëpp. jërëjëf bu ñu waxee ak ki nga xamante ni moo di Awa Coumba ba pare nag xam naa dañuy dem ci ki nga xam ne moo di Adja nuyu nañ la. Boury Fall fay naa la bu baax a baax sant alhamdulilah mais kontaan naa également comme ni ko Awa waxee sama ennemi ne ma woon mais kontaan naa ci jàkkaarloo ak yow bégee la bu baax a baax naa laan yaa ngi sa biir kër di nga def loo def baax na waaw ñu ngi sa ginnaaw. waaw mbokk yi gis ngeen xale yi ñu nuyoo ak mbokk internet yi tey nag seen émission taxaw seetlu dañuy waxtaan ak mbokk internet yi ci li nga xamante ne ni moom la parents yi di àndi ak seen doom yi parce que tamit dañu gis ne niñ daan def avant ak léegi dafa des léegi yéen nan mooy ci seen xalaat ci parents yi bu njëkkoon ñi nga xamante noonu lañ daan toppatoo xale yi ak par rapport ak léegi. Boury Fall thème bi nga yëkkati am na solo loolu parce que actuellement dañuy seetlu ni parents yu bëri toppatoo ñu seen doom ndax lan utim alal ndax lan topp normes européens yi dama gis ni avant nit ñu doon yare maanaam nijaay papa tante ñëpp di yar léegi amatuñu temps boobu noonu appartement la man kese ak sama doom te léegi jànq bi sax la doom yi léegi di gën a nekkal di gën a xam donc daal man daal li ma gis daal mooy ñun dañoo topp trop européens yi fàtte ñun suñu culture kon su ma la déggee Awa Coumba da nga bëgg a wax ne bu njëkkoon comme ni ñu daan dundee en famille loolu dafa manqué fii léegi parce que à chaque fois da ngay gis appartement yi moo gën a bëri moom dañ gën a gis ba pare sax ñi nga xam ne ñooy nekk ci appartement yi nekk fa ak seen njaboot ñu am jotu toppatoo li nga xam ne mooy seen i doom donc ci ni ma dégg daal nga waxee mooy que ni jànk yi sax dañuy gën a xam que seen i parents te loolu nekk na benn kii bu nga xam ne doy na waar Adja. waaw nekk na lu doy waar loo xamante ne chaque fois ñoom ñu ngi koy gis ci société bi te chaque jour day gën a bëri lenn rek moo ma ci xaw a metti moom mooy que ne ñun jigéen ñi dañ ñoo naxee benn affaire muy parité yàgg naa di ko wax parité bi dañ ñu ko naxee mu indi ñu ay jafe-jafe yu gën a bëri ci suñu problème yi ñu am yëpp parité bi boobu moo ëpp am na ci part de responsabilité parce que tey jii parité moo ñu indil ñun ñu dem liggéey certes nag jigéen war na dóor waar ndax jamono bi moo ko laaj mais tamit bu ñu fàtte ne ñun tamit dañu am beneen responsabilité ci ginnaaw moom mooy jur doom yor ko yor famille gérer foyer. Adja man du ma xaw a d'accord trop si li nga wax parce que yow soo ne parité rek jigéen nga pointé du doigt te jigéen kese moomul doom jigéen kese ba gérer wul famille. góor ak jigéen suñ demee ba ne famille Boury Fall góor ak jigéen moo tax donc yaay ji su amul quelque temps parce que nekk nañ ci jamono joo xam ne mënuñu ko changer jamono ji day gën a continuer di dox parents yi jigéen day dem liggéey day dem nekk ci yeneen occupation mais ku góor ki tam na si jàpp ñu xaw a indiwaat tuuti valeurs yi ñu xool li ñu amoon démb xaw ko indi tuuti ci. xam nga lu tax ma waxee ne parité bi daf ñu xaw a tooñ. parce que góor moom lañ musa xam ci mu dem wuti indi pour soxnaam. n'est-ce pas. loolu la santaane tey ñun jamono moo ñu dab rek ñu war a dem liggéeyi ñun mais nekkul loo xamante ne dañ ko teg mu nekk norme bi war a am donc bu ma la waxee ne parité daf ñoo rey mooy tey ñun bëgg nañ dem liggéeyi d'accord mais doom yi ñuy am ñun ñoo leen war a yar parce que yaay mooy yar ba ñu juddoo ba tey ñun suñuy réalité boobu Sénégal yaay mooy yar yaay mooy gérer doom mooy gérer kër mooy gérer famille donc ñun bu ñu toppee dem liggéey bi suñu doom yi benn instant dañ leen di bàyyi de côté du coup ñoom problème bu ñëw rek dem day def ak ñoom direct. mais toppatoo bi sax doguma la mais du yem sax si doom bi parce que tamit borom kër gi nga xamante ne sa borom kër war nga mën a am toppatoo boo xam ne moom nga ko war a mën a toppatoo te léegi sax boo seetloo ñi nga xamante suñu borom kër yi sax bu ñu toppatoo leen nañ leen war a toppatoo dafay des comprendre nga ba tax na aussi tamit léegi da ngay gis da ngay dugg ci benn bi boo ci duggee nga gis xale ay xale
xale yu ndaw toog ci place yi nga gis benn kilifa duggsee xale yi nga gis ni la ñuy def dañuy du mooy mais lu indi loolu Oumy Fa parce que yamuñu leen xamaluñu leen àdduna xam nga doom du nekkul rek nga jur ko teg ko ci dara ci condition yu bien lekkal naanal waaw kese yóbbu école bu baax jox luxe jox loolu du yar quoi man pour man à mon avis man pour man yar dafa première chose à faire mooy nga wax ko àdduna lan mooy àdduna mu xam ne nekkul ne li muy gis rek mooy nekk àdduna parce que tamit nit ki bu nekkente ne moom li muy gis moom mooy papa dem na liggéey yaay dem na liggéey jànk baa ngi fi man libre naa lu ma neex def jànk bi am na foo xamante ne ñemewu ko fa jéggi baat bu amee parent bi ci boppam da koy dàkk ba tey xam nga doom jooju kon mënul xam fan la war a taxaw ba tey tamit man fi ma jàppoon ne dama fay jàpp ba léegi parce que dama ne niñ daan yaree papa di yar yaay di yar nijaay di yar même ni si mbedd bi sax di yar man dama gis ni comme liñ ko wax léegi nit day dugg léegi benn mag day dugg si bus bi xale yi dañuy takk sax seen dañuy takk suñu écouteur man commencé ko ci man voilà takk écouteur toog aj nari seen kanam ndax lan duñu xalaat ne kii sama yaay la wala kii sama papa la non non duñ ko xalaat donc man daal li ma jàpp na mooy que ni parents yi comme bàyyiwuñu ñu yar xale yi ci mbedd yi déjà benn ñaar yaruwuñ ñoom seen bopp parents yi nañ ma baal ci yenn parents yi amuñu benn éducation boo xam ne yor nañ ko ba koy mën a jox seen doom yi. waaw mais tamit dogguma la mais parfois tamit parents yi dinañ yar. dëgg la mais tamit école bi. da ngay génn dajeeg ñeneen ñoo xamante ne ni. say camarades de classe la ñu nekk xam nga. ngeen bokk école bi ngeen bokk classe bi. comprendre yow ñoom ñuy def ci yow leneen loo xamante ne ni bokkul ak li nga xamante ni moom la say parents def. dëgg la loolu laa parce que sànq dama ne yenn parents yi muy indi xale yooyu noonu yuy ñëw di yàq yeneen xale yi. parce que c'est vrai di nga yar sa doom mbedd bi ñëw yàq ko. ndax lan àndandoo bu bon ak influence bu bon ak topp encore une fois norme européenne. mais man xam nga lan fii Awa di waxee man dama xaw a kii tuuti parce que yar dafay am suivi. yar du ci biir kër kese dafay am suivi nit dañ lay yar ba nga toog sa biir néeg wala sa yàgg say famille wala yàgg say frère soo génnee ci bitti loolu da nga ko war a continuer parce que yaay bu ne sama doom ci biir kër gi réglé na ci bitti je m'en fous doom boobu noonu bu génnee lu ko neex day def parce que day yàqamte sax génn nag léegi nag yow yaay xool sa société ni muy doxee ak moom kii bi nga nekk ni mu mel yow xam nga ne tey Sénégal xale boo yar ci biir kër gi bu génnee mel neneen mais topp ko parce que am na ñoo xamante ne seen doom yi xamuñu seen emploi du temps bu ñu wàccee xamuñu bu ñu jàngi jee xamuñu heure bu ñu leen di gis moom mooy bu ñu duggee ci biir kër gi te bu boobaa sax yow yaay ji boo saagaa bu duggsee boo saagaa rek moom déjà même daf lay xatal da ngay am envie sax mu génn dem foofu yow doo ko pousse ci sa bopp mais da nga koy pousse mu génn dem foofu da nga koy sonal seetlu de bu njëkkoon da ngay gis parents yi dañuy ñëw nga nekk xale bu ndaw ñu nekk ak yow ci kër gi di la wax ne la diw mooy sa maam yaa ngi dégg waroo def nii waroo def lale waroo def lee mais léegi dañu gis ne loolu yëpp dafa commencé dañ léegi dafa dañ parce que léegi parents yi mooy ñan ñun suñu génération mooy internet bi ñun internet bi la ñuy gën a topp ak nouvelle technologie yeeg suñuy portable yeeg suñu ordinateur yi ñooñu gën a léegi sax suñuy parents ñu baal ma ci kàddu yi parce que lan da ngay gis yow lu nekk ci ordinateur nga foog ne loolu dëgg la nga koy topp amoon na benn phénomène bu fexe woon Olifa mooy que ni dañoo jëloon xale yi dañuy jël xaru def ko en vidéo de dugal ko ci biir léegi affaire boobu influence boobu noonu di topp yeneen xale yi Europe de macha allah yegg bu fi mais ñuy topp di ñeneen ñi di xaru ndax lan internet dañuy foog ne li nekk ci internet bi looloo maa am. te fekk parfois ñoom dañuy jël loo xam ne pour nax ñu parce que ñoom dañu gis ne Afrique dañu bëri sax comprendre à chaque fois dañuy jéem a xool ni ñuy wàññi mais ñu ci bëri comprendre ñu loolu parce que boo gisee tey ñu indi fi ay planning ak genre ak yooyu noonu yëpp pour xool ni ñuy wàññi ñun ni ñuy wàññi quoi mos naa toog benn jour di wax comme la même chose bi ngay wax ma ne adduna bi dafa toll foo xam ne nouvel ordre mondial day ñëw am nit ñi dañuy ñëw wàññi si nit ñi que ce soit téléphone que ce soit ordinateur comme phénomène bu ma waxoon sànq dañuy bëgg di réduire nombre de population yi ci ñan lañ koy jaarale ci xale yi donc parents yi suñu taxaw nekk bouclier rek xale yi ñooy victime ci xale yi dinañ nekk victime mais ñun xam nga ñun suñu société africaine yi ñun dañu bàyyi trop tubaab am accès ci ñun dañu am accès trop ci ñun dañu dem ba benn instant ñu jàpp ne dañu moom dañu coloniser ba pare moom bu ñu yemoon ci colonisation sax mu ne mais dañu moom bi mënul weesu yow fële la ñuy toog ka créé ordinateur fa muy toog xamoo ko gisoo ko ka créé Facebook xamoo ko gisoo ko mais chaque jour ñun moom la ñuy liggéeyal moo gën a ci ñi gën a riche ci la bokk gis nga ko
te xamuñu ko lijjantiwuñu sax ñun moom la muy lijjanti moom mooy xaalisam mais ñun la moo tax ñun suñu état yi ak suñu famille duñ taxaw contre taay loolu def nii ne non loolu fi am mais tey jii ñoom lu ñu gën a mën a kaas. mais Adja loolu parents yi ñoo ko war a def parce que Europe mun nga ñëw nga ne sama Europe de mun nga ñëw nga ne sama doom limite bi âge tranche d'âge bi lay seetaan lii lay seetaan lii lay seetaan lii mais fii Sénégal comme li ngay wax rek mode d'utilisation bi parents yi seen yoon nekku ci xamuñu ko duñu lijjanti seen doom lu nekk ci internet bi tale moom waxaale ko ba pare vidéo yu doy waar yi nga xamante ni instant te bi léegi commencé visible di def ci li nga xamante ni moo di internet léegi c'est xale yi di ko gis da ngay gis sax nga am sa doom mu jël am tablette am wala mu am benn ordi ci néegam xaar ba yenn heure yi mu dugg si néegam nekk ci te yow yaa ngi tëdd fële di nelaw parce que yow da nga yaakaar ne yow mi ngi koy jëndal ordi pour muy jàng la pour mu yokk xelam fekk moom mi ngi koy utiliser ci beneen anam bu nga xam ne yow boo ko gisoon yow mii di baam sax yow da ngay tiit mais gis nga loolu Olifa xam nga lu ko indi mooy suivi bi ma doon wax sànq yar bi dañ ko am fu ñu ko limité fu ñu ko yemale loolu mënul nekk ci xale boppu xale nga ne ko fii ngay yem moom mu yem fa xale da nga koy topp di ko topp ba muy màgg day dem ba màgg sax nga continuer di ko yar parce que sa doom la ba tey tant que génnu say loxo dem sëy bu dee jigéen la bu dee góor la tant que takku jabar yow pareegoo ci moom comprendre nga donc mais parents yi fii nii par exemple dafa am loo xamante ne dafa am man neexuma man personnellement su ma ko gisee ci yaay rek man xeeb naa la mooy jël sa doom génn ci mbedd toog di yarwaat wala nga bot ko ku romb nga ne ko may ma 100 francs booba passé wala nga jël sa doom yónni ko demal ñaan diw 100 francs ne ko aw ma lu ma taal añ comprendre nga kooku loo koy jàngal ñaan moom mënul am dignité ci boppam. dëgg la léegi yéen nan ngeen gisee li nga xamante ne nii moo di ñàkk yërmande bi nga xamante ne moom la nit ñi léegi gis fii si suñu société bi. gis léegi parce que dañuy man damay jaaxle parfois parce que da ngay ñëw.